abonné leen chaîne Mef7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa yi bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement. monsieur le maire ñu ngi lay ziar. maa ngi lay fay. nga wax sa wàccuwaay di la laaj sa teewaay ci bis bi. waaw jërëjëf fii de moom bisu Serigne Massamba la ku nekk xam na ni mu toll ci yoonu Mouride ak li mu doon ci yoonu Mouride kon su fekkee ne bisam bi ñëw na tey ñu Serigne Mame Mor Mbacke mi nga xam ne mooy xalifa bi Serigne Massamba bi fi nekk woote ko fii ci Daaru Karim loolu moo tax taalibe yëpp ak bokk yëpp ñëw fi ak administration bépp ak président conseil départemental mi ngi nii maire Touba mi ngi nii président de la république yónnee benn délégation Dame Diop jiite ko ànd ak Cheikh Abdou Bali ñoom ak Alaaji Dia ak préfet ak sous-préfet ak gouverneur de la région ñu ñëw fii fekk fi Serigne Mame Mor Massamba mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Massamba pour ndokkeel ko siyaare ko ñaanal ko mu yàgg fi te wér waaye ñu ñaan ko mu ñaan ci réew mi jàmm ak i xeewal ñaan ci nawet bii di jóor suñu borom def ci nawet ab barkeel ndokkeel ko loolu rek moo doonoon tànk yi tey ma ñëw nag fekk fi sama sëriñ sama xarit sama mag wala ci Serigne Fallou Mbacké mi nga xam ne mooy président conseil départemental ñu bokk lu bare. mais benn la rek. waaw jërëjëf auzu billahi mina shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim ginnaaw bi ñu sant yàlla jëlee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam sant Serigne Touba ñu ngi nuyu borom dëkk bi Serigne Mame Mor Mbacke xalifa Serigne Massamba Mbacke di ziare njaboot gépp di ziare taalibe yi di nuyu monsieur le maire de la ville de Touba di nuyu monsieur le ministre ak délégation bi jóge ci président Macky Sall ñu ñëwante ànd ak une forte délégation doon jot li suñuy ziare sëñ Mame Mor Mbacke délégation bi ñu ràññee woon ci sëñ Modou Kara Mbacke mu nekk son premier vice-président sëñ Ibrahima Kane bi yor commission culture et affaires religieuses ak yeneen membres yi commission bi soxna Amitine sëñ Bàcci Soog sëñ Fallou Diop ak ñeneen ñaan ñu am mbégte lool ci ziare bi dajante fekk suñu xarit sëñ Latka ñi xam ne moom la sëriñ bi dénk dëkk bi di profiter occasion bi di ko ñaanal jàmm ci ni ko sëriñ bi wóoluwaate teg ko ci bopp commune bi di ko ñaanal mu am ndam ndax ndamam mooy ndamul sëriñ bi mooy ndamul askan bépp di ko tallal loxo tamit ci liggéey bi ñu seex comme ni mu ko waxee ñun ñëpp ñoo bokk département bi ndax département bi mooy Touba te li ëpp li ñuy liggéey ci biir Touba la nekk kon ñun mun ñoo liggéey Touba te ànd ñoom monsieur le maire kon ñu ngi koy tallal loxo di ko xamante tamit liggéey bi ñu def moom lañ koy defal tamit kon am nañ ci mbégte lool ci teewaayum fii tey ndax bis bu am solo la bisu Serigne Massamba Mbacke na ñëpp xam nañ taxawaayu Serigne Massamba Mbacke ci yoonu murid wala ci l'islam kon nag bu xewlee ñun ñu yor conseil départemental wala ñu élus locaux yi war nañoo feeñal suñu taxawaay suñu mbégte suñu cofeel ci bis bi ci sëriñ bi ci taalibe yi mu war a tànk yi ñëw nag sàkku wala ñaan ci barke borom bis bi ndax li ñu réew mi dénk muy conseil départemental ñu sàkku ci ñaan ci sëriñ bi ak taalibe yi yàlla defal ñu ci ndam ndax li ñu bëgg mooy département bi nekk département yi gën a kawe yi gën a avancé ci Sénégal ci mandat bi yor loolu nag nekk na liggéey boo xam ne nii Touba da ci am taxawaay bu am solo ndax Touba mooy Sénégal Touba mooy département bi ci ki yor loolu mooy Latka di maire dëkk bi kon moom tamit li muy def dañ ko ñaan yàlla mu am ndam ndax ndamam mooy suñu ndam li ñuy def ñu nit moom lañ koy defal fii ci dëkk bi lañ koy def kon ñu ngi sant yàlla bu baax di ñaan ci barke borom bés bii suñu tànk yi suñu jéego yi ñëw fi département bépp ñëwal fi askan bépp di ñaan sa borom jàmm am xéewal am ndimbal am sutura am di tàllal loxo tamit monsieur le ministre fii teewal président de la république comme ni ñu ko waxee léegi di tàllal loxo monsieur le président de la république parce que le conseil départemental bànqaas la ci nguur gi kon ñun nekkuñu opposant nguur ñu fàttali ko ba tey ñun nous sommes une administration nekk un démembrement de l'État ci kaw loolu noonu ñun dañuy liggéey ak président de la république liggéey ak gouvernement kon gouvernement bi ñu ngi gën a tàllal loxo ci lépp lu yitte askan bi ci département bi xam nañ ne jafe-jafe yi am na waaye nag yéene ji am na taxawaay bi am na kon ñun ñëpp ñu ànd taxawu bokk ndey bokk bàyyi joxante loxo liggéey ngir sëriñ bi Cheikh Mountakha Mbacké
liggéey ngir département bi ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. abonné leen chaîne MEF7 TV bës leen cloche de notification bi ndax saa bu ñu dugalee vidéo ngeen mën ci jot automatiquement.